asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen siyaar bu baax di siyaar mbokk yi nga xam ne ñoo ñu teewlu bu baax seen site bii di Ngabou Média di leen di siyaar bu baax di leen ñaanal tawfeex ak jàmm di siyaare mbokk yeeg am na jàmm yeeg xarit yi ñëpp di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou jàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem xalifa yi fi nekk yëpp suñu borom yàggal leen fi dañu wér loolu ci barke borom Touba jërë ngeen jëf. Sëñ bi maanaam damay ñëw ci nopp ndax nopp lu am solo la tey nit ñu baree bare ñi ngi wax naan nopp ku ne di wax sëriñ su ne di wax naan nopp noonu na dama bëgg a xam ne nopp képp kenn mënu koo def nit te xamoo tabiaam xamoo rawxaanam ba noppi xamoo luy bidiwam kenn mënu ko def ba nit ba jàpp ko ci noonu ngeen xam ne nopp daal dafa am ay sart te képp koo xam ne da ngay nooblu nit war ngaa mën a xam fa ngay jaar ba nga xam ne da nga ko mën a nopp ci normal te it nga am ci li nga bëgg léegi nag loolu képp ku yàlla dogal maanaam ñu jëflante ci nopp ku mu mën a doon ñu jëflante ci nopp ci kàttanu saa borom li ma lay defal dama la koy defal nga gis jeexaratan bu fekkee noob gi nga xam ne 3 jours la dama koy def noob gi nga xam ne 3 jours lay diire mu jàpp am na noob bi nga xam ne maanaam dañ koy def waaye googu dañ koy def 24 heures waaye boobu moom toogaay bi moo metti moo tax suñu jot mayuñu ko waaye képp ku yàlla dogal nga bëgg a noob nit mu topp la ay waajuram topp la loo leen wax ñu ne waaw foo leen jaar la ñu jaar fa ku ko bëgg ak ku mën a doon incha allah buñ déggante ci kàttanu saa borom buñ ca déggoo incha allah ñu defale ko da nga ko bëggee ci kàttanu yàlla noonu moom yàlla def na ci maanaam tawfeex goo xam ne maanaam képp kuñ ko defal ci kàttanu saa borom résultat bi moom yaa ko gisal sa bopp waaw yaa ko gisal sa bopp li ci gën a doy waar nag mooy maanaam bu la neexee sax mën na la da nga joxe avance ma defal la njëgu sarax bi nga def ma defal la li ma defal pare boo defee nga doo ko joxe sa mottali boo gisee résultat bi doo ko joxe mottali bi waaw moom yàlla dogal na ne maanaam dañ cee man lu wér loo xam ne amul duñ ci sikki sàkk moo tax waaw dañu sikki sàkk waaw noonu dafa doon façon yoo xam ne bokkul am na nit ñoo xam ne kenn du leen mën a jàpp kenn mu leen a jàpp ci noob leen rek noob rek ba noppi suul leen ci suuf kenn mu leen jàpp ci loolu am na nit ñoo xam ne boo leen noobee ba noppi da nga leen di def ci ndox am na ñoo xam ne da nga leen di wékk ci kaw garab am na ñoo xam ne da nga leen def ci biir safara am na ñoo xam ne da ngay suul ba mu gas ba mu xool nga suul leen am na ñoo xam ne da nga leen di sëf léegi loolu nag ci tabia doomu aadama yi lay sukkandiku tabia doomu aadama yi boo ko xamee ba pare day waral maanaam saa yoo noobi nit ki de da nga ko jàpp waaye soo ñàkkee xam tabia doomu aadama bi saa yoo noobi nit ki doo ko jàpp waaw noob moom maanaam dafa doon lu sensible lu doy waar loo xam ne nit ñi dañu koy yombal ku ne naan noob ku ne di wax waaye noob maanaam dafa day aajowoo nga xam bu baax tabia nit ki ak burjom ak rawxaanam ak ban bidiw la bokk ak ban heure nga ko war a mën a jàpp ndax am na heure boo xam ne nit ki bu fekkee dafa tëdd nelaw boo ko jàppee da nga koy jàpp am na heure boo xam ne saa yoo jéemee jàpp nit ki sañ mbiree yàqu loolu na ko ñu bàyyi xel ni ba baax a baax a baax tey nit ki nag kenn waru koo mën a jàpp tamit te doo def sarax loolu moo wax leen ko bis na ko tey koy liggéeyal pour jàpp ko am na sarax boo ko war a génneel ngir boo ko defee pare liggéey bi day jàpp ak ku mën a doon noob googu moom waaw mu dafa am noo xam ne dafa am benn sarax boo xam ne boo ko defee ci ki ngay noobal ala kulli xaarin saa yoo ko noobee jàpp ko waaw gis nga nopp gis nga nopp dafa am solo ndax li tax nopp am solo mooy doomu aadama yi bëree bëri maanaam li tax si ñu am jafe-jafe ci wàllum nopp mooy maanaam ba ñuy dem di nooblu doomu aadama bi maanaam dañoo xamul dëgg-dëgg ki nga xam ne maanaam doomu aadama bi dañoo xamul maanaam luy tabiaam ba noppi xamuñu luy bur jom waaye nag ki nga xam ne yàlla fa dogal maanaam mu bëgg a noob nit ki ba noppi di ci sikk sàkk maanaam bu fekkee ne da ci bëgg a def lu bon bu boobaa maanaam doganul muy nooblu waaye nag jëkkër ak jabar moom dagan na ñuy nooblu jëkkër ak jabar dagan na ñuy nooblu bu fekkee ki nga xam ne daf laa wan ginnaaw yéen ñaar ngeen daan àndam wan la ginnaaw te it wan ginnaaw gi la wan ginnaaw nga xam ne nit a ko waral nga bëgg maanaam loola sensé insha allahu rabbi ci kàttanu sa borom boo mu ci déggante ci kàttanu yàlla danaa def noobal noob bu doy waar boo xam ne maanaam insha allah da ngeen ànd ci jàmm ci kàttanu sa borom te waaw dama koy limité fan man nee naa la ni may def dama ca ñeme noob dama cee ñeme moo noob ak fay wax ñaar yooyu lu ma ñeme la wax fay wax ba wax ji kenn du ko tuddati ba ñëpp maanaam na selaw ci biir wax ji ku yàlla dogal ñu diggante ci kàttanu sa borom fay wax moom képp ko xamul fala maa taba yan na képp ku ko xamul mënu laa fayal wax loolu maa leen ko wax bis naka tey ku xamul sekkere ba mënu laa fayal wax ak wax lu mu rëy boo lekkoon fukki million laa wax de état di la wër bu la neexee mooy fayal wax ji maanaam boo lekkoon fukki million nga xam ne yaa ko lekk wala nga lekk lu ko ëpp sax lekkal milliard sax bu la neexee sax ma fayal la wax ji ci kàttanu sa borom wax ji kenn dut ko tëdd ci li ma ko def ci bëy bopp bëy bu ñuul laa koy def bëy wu ñuul woo xam ne maanaam bëy wu léppay ñuul
ci bopp béy bi laa koy def suul ko insha allah rabbi wax ji day fay. yat bi moom bëgguma ñu wax ci ndax yat bi daa doon secret boo xam ne maanaam mbóot la bokkuma ak sëriñ si nga xam dañuy génn yor seen wenn yat rek yat bi gis nga ni mu oyofee nii nga ko gisee nii baatin na ci ne baatin yatu baatin la yat wi baal ma nëbb secret bi rek maa la ko ñaan maa la ko ñaan maa la ko ñaan yat bii dañ ko maanaam ñi ñoo ko liggéey ministère yi ñoo ko liggéey waaye yat bi jëm bi yatu mbóotu yat bi mbóotu yat bi nekkul maanaam nekkul loo xam ne danga ko yor di yat bi rek yat bi dafa am ci luñ ko loo xam ne dañ ko ca nàndalu ba noppi nàndal ko ci loolu ba noppi maanaam fanaan ko ci kaw guy doog koo mën a yor secret ba dëgg-dëgg nag mi ngi ci bi yat bi waaw maanaam yat bi sax bëgguma sax ñu ci waxtaan nañ jàll ci yeneen débat waaw wàllum seet moom wàllum seet la ma la waxoon rek man nee naa li may wax benn yoon laa koy waxee du ma wax ñaari yoon man samay mbir lépp benn yoon la wàllum seet nag suñu borom dama cee may goo xam ne wallaahi alazim yu barke borom Tuubaa suñu borom dama cee may goo xam ne maanaam awma ci ak nawle maanaam fii ma wax jamono ji ma wax yow maanaam amut ci nawle ndax li ma ci xam gone yu bari xamuñu ko bari na gone yu wax fii di ratatati rek waaye nag ñaare li ñuy wax maanaam boo gisee xam ne ñii seenu seet dóoru gis nga seet boo ko mënee dëgg seet boo ko mënee dëgg aajowul nit ki di la wax turam ak santam seet aajowul nit ki di la wax turam ak santam seet maanaam boo foto sa loxo enfant rek laa la wax man li ma wax sax sur ma wax boo foto sa loxo enfant ma barke alxuraan karim ma wax la loo xam ne dañ say mbir waaw ci wàllum seet te lépp li may wax nag maanaam ci fii laay sukkandiku rek ci sa loxo yi laay sukkandiku dama koo jàng nag xam ko maîtriser ko nag doonul loo xam ne maanaam làmbatu la de dama koo jàng xam ko maîtriser ko gis naa ñu bari dima ci roy nag gis naa ñu bari dima ci roy fan yi waaye nag képp ku leen wax ne man la suñu seex du suñu seex man mi wax naan fotal leen sa loxo yi envoyé ma wax la loo xam du dañ fotal sa loxo envoyé ma wax la loo xam du dañ bu la neexee bul coupé fotal sa loxo bi envoyé ma ci WhatsApp bi rek ma wax la loo xam du dañ ci WhatsApp bi ci kàttanu saa borom insha allah rabbi nag fay day am nag fay na ko nit ñu bari bàyyi xel am na ñoo xam dañu may wonaan ma seetal ma ngir yàlla man seetuma ngir yàlla de seetuma ngir yàlla na ko ñëpp wax damay liggéey sama liggéey laa ne ci laay tëdd ci laay teral samay waajur ci laay teral ñi ma bëgg a teral ñëpp kon nag képp ku ko bëgg seet képp ku ko bëgg da ngay fay xaalis waaw da ngay fay xaalis te li gën a garaaw mooy bu ma la seetalee boo fotal sa loxo envoyé ma ko sutura waajur bu la neexee bu ma jox sutura waajur ma seetal la seet gu doy waar waaye bu la neexee bu ma la gisut mën naa la dugalaat sa xaalis su fekkee li ma tax gisuma la wallahi alazim ma dugalaat sa xaalis seet moom damay seet ci ndox damay seet ci suuf ramli nag moom dama cee aay lool bëgguma koo fooye sax waaw dama cee aay lool nag maanaam jëngiwuma ko xam-xamu jinne la jinne moo ma ko xamal ma xam ko xam gu leer maanaam jëngiwuma seetu ramli jinne moo ma xamal seetu ramli gi ma xam ko xam gu leer di ko defee defin wu leer ku ne xam na sama maam ma Yaasin Njaay waaw ma Yaasin Njaay ku ne xam na ko bëgg ma di xóot ci ay mbiram waaye damay wax ne maanaam jinne moom amantuma ko ndànk bari na booy gone yi may gis ñu naan am dañoo am ay jinne amuñu dara gone yi may gis ñu naan dañoo am jinne barke Seexul Xadim amuñu dara di moom maa la ko wax gone yu ndaw yi ngay gis ci internet bi ñëpp ku ne naan maam ay jinne barke Seex naa Ahmadal Xadim amuñu jinne man duma ci wax dama ci débat nit ki boo amee mbir jëlu nga toog ci internet bi naan dama am nangam ak nangam da ngay wane nit ñi gis non loolu ay wax la rek loolu ay wax la rek gis naa benn waaye naan am na nangami soxna ci jinne wallahi naa si bi amu ko barke Seex naa Ahmadal Xadim amu ko lii maa la ko wax man yi man maa la ko wax man Seex Njaay laa tudd xanaa man maanaam damay wax sama tur ba wax sama tur yaay sax bu ko neexee waaw bu ko neexee wax sama tur yaay moom waaye barke Seex naa Ahmadal Xadim ñii wax naan dañoo am jinne barke Sëñ Tuubaa amuñu jinne waaw dama am lu ma naqar yi ci réew mi ndax li tax ma am lu ma naqar yi mooy gone yi dañoo jug ngirum ñaan ba noppi ñi jug di ñaan dañoo bëgg a yàq ñaan maanaam aar bi dañ ko bëgg a yàq aar bi ñuy def nii dañ ko bëgg a yàq ndax yàq gi mooy inventé loo xam ne nekkul ci yow loolu ak yàq aar bi la aar bi nag kenn dugg fi dugg di ko yàq man ak sama yeneen i moroom jug nañ ngir aar bii defaru waaw ndax liggéey bi dafa doon liggéey boo xam ne sunu maam yi ñoo ko daan def te sunu maam yi suñu borom dana ca dimbali woon maanaam dooñu ci laaj dara ñun nag suñu borom dañu cee dimbali ñu ci laaj du jeex di ci am lu du jeex man ay kilifa ñoo may woo di ma fatloo xalwatu juróom-ñaari fan ma di ko fat xalwatu ngir di ñaan seen aajo di faju te kan laa ko doon dee sama maam laa ko doon dee waaw ngir xam ne maanaam ngir xamal leen ne maanaam mbir mi may def doonul loo xam dama ñu sama coow di ko def man dama daan liggéey laa ne moom laa mësoon a gëm
ba ma sama maam jëlee xëccee ma taf ma ci wetam di ma jéem a xam loo asraar ci laa jug nag di gëstu asraar ba nii ma toll nii xam ci nag secret mag nee naa la yoruma secret gone waaw sax suur ma wax la ko yoruma secret gone yi di wax yëpp ay secret gone lañ yor parfois ma gis fi ko ñu kuy bind ay xaatim di ko joxe nii xaatim yi ñu joxe yëpp daanaka xaatim yi gone la waaw xaatim yi gone la ñu joxe de joxewuñ xaatim boo xam ne man maa jomoon man maanaam boo bëggee dëgg-dëgg man xaatim maanaam xam gi ma ko xam moo tax ma ragal ko li ëpp ci sama ñaan nit ki ñëw ci man ma ñaanal ko barke Seexna Ahmadal Xadim li ëpp ci ñi may ñaanal ñu ubbeeku damay toog am na no mag may jàng dama koy jàng tibli ko ci biir ndox mi barke Cheikh Ahmadou Bamba mu la ko joxee jox la nga boole ko guré gu weex ak guré gu xonq bu ne juróom-ñaar boo ko boolee 14 lay doon 14 mooy wahaabu waaw mooy wahaabu boo ko boolee moom ndox mi nga sangoo ko ala kulli xarit da nga ubbeeku da nga jaay ba jaral looy jaay day jar te maanaam boo amul woon borom kër bu fekkoon ki nga xam ne maanaam amul borom kër bu ko sangoo day am borom kër gis nga maanaam daa am lu am importance loolu laal gis nga am ñaankat dëgg du xeesal am ñaankat du rocc ci tuñam am ñaankat du njaaloo am ñaankat du def lenn lu dëppoo ak ndigalu suñu borom bi maanaam am ñaankat dafa war a sell set ba noppi di sol lu baax ba noppi di toog fu set wecci ba noppi di ragal yàlla jaay nit ki jox la xaalisam ba noppi nga tëdd nelaw moom loolu moom du ñaan mag ñi bu ñu leen daan masaan joxub dërëm dañ daan sonn ci chaque jour ci aajo dañ ciy sonn ba nga am ni nga bëgg te it sekkeram ñaan nekkul ci bindal nit ki rek jox ko mu dem sekkeram ñaan nekkul ci loolu de sekkeram ñaan mi ngi ci wërd ginnaaw ba nga bindal nit ki jox ko pare dafa am lu koy fonctionné ba mu jàpp ci doomu aadama bi loolu nag mooy wërd da koo joxe faaw nga ñi may wërd ku sëriñ boo gis du wërd amul dara ci bàttin waaw ñiy wax jinne nag ñiy wax mbirum jinne nag wallaahi ak ma yàkkamti ñoom jàkkaarloog ñoom ci mbirum jinne wax leen xamal leen ne jinne dañ joxamul dara barke Seexul Xadim jinne ñiy wax ci internet bi naan mbirum jinne barke Seexna Ahmadul Xadim xamuñ ci dara ci mbirum jinne dama am lu ma metti lool loo xam ne maanaam dama am lu ma metti lool ci mbirum jinne yi niñ koy woyee felee daal di ko waxee nu leen neex sëñ bi di ko waxee nu leen neex waaw di ko waxee nu leen neex daal maanaam sofantal jinne yi daal man daal damaa jaxale ci loolu xam nga secret gone boo déggee mën a yoruma secret gone dama jàng avant may tàmbali ñaan damaa dem gëstu ji li gone yi daan gëstu ji ba ma xamee ne lii amul benn importance dama ko fay bàyyi dem jàngi secret mag dugg ci mag ñi gis nga fi ne nii xam-xam mag ñi ñoo ko yor ba noppi ñi muñ ko jox gone yi man nag yàlla damaa may ma taqaloog mag ñoo xam ne tey jii buñ la waxoon ne la tey ji mën nañ laa def sa tànk bi damm tey jii mën nañ ko fañ toog la ñu toog def ko xam naa ci ñoo xam ne su ma demee si ñoom maanaam la ma leen di jox matul fukki junni laax de te su ma neexee ñu jàngal ma secret boo xam ne maanaam bu ma toogee fii damm tànk nit bu ma toogee fii ma toog bu ma neexee tamit gëlëm loo nit ki fa mu nekk te xam nga fan laa koy defee ci suuf rëdd ci suuf laa koy defee maanaam ki nga xam ne dañ ko bëgg a tëj sax mën naa koo defal noo xam ne barke Seexna Ahmadal Xadim maanaam coow li dañ koy coow waaye dañ nërmeelu moom dara du jëm kaw waaw loolu moom yàlla dogal na ko moom Sonko moom boo koy wax damay faawu ma ree maanaam Sonko moom boo koy wax faawu ma ree ndax dama ko bëgg goo xam ne yàlla rek laa koy séddal waaye nag chaque jour ma maa ngi jël sama kurus di ko ñaanal saa yu mu jullee waxtu ma jullee maa ngi ko ñaanal suñu borom fal ko ca fan yi ma gën a rafet barke borom Tuubaa waaye nag lenn daal laa koy moytu lu ko wax dëgg yàlla ndax li may wax ni fii rek laa ko mën a def mu jàll te damay ñaan képp koo xam ne man nga ci def ñaan nga def ci ñaan na Sénégal yi ñëpp def ñaan ku ne boo jullee ba noppi nga ñaanal Ousmane Sonko jàng leen 111 bismillahi rahmaani rahim 111 bismillahi rahmaani rahim moo tolloo kaaf yi boo leen ko jàngee ngeen ñaanal ko suñu borom aar ko yiir ko suturaal ko ci àdduna ba noppi fal ko moom Ousmane Sonko waaye nag damay wax maanaam wax ju doy waar ci Ousmane Sonko li may wax nii damaa bëgg doomu aadama yi bari ñu bàyyi ko xel Ousmane Sonko daa doon koo xam ne yàlla suñu borom moo ko fi wàcce ngir mu gindi ci biir réew mi gis nga Ousmane Sonko barke Seexna Ahmadal Xadim bu ñëpp doon xëy di ko fexeel fii may waxee yoon yi lax de ñëpp bu ñëpp di ko fexeel fii may waxee nii toxul ñu faagagal ko waaw fii may waxee yow nii nag dafa tocc lu leer gis nga bal moom ba mu fi jëloon di ko bërëng boobu la bërëng Macky Sall bu yàgg ak waa France maanaam boobu la bërëng Macky Sall ak waa France boobu leen bërëng bu yàgg maanaam loolu secret la boo xam ne mbóot moo ca ne maanaam jëm bi loolu man musuma cee wax nag
ndax baaxoowuma di wax ci yu mel noonu waaye nag maanaam bu bëggee dëgg-dëgg fii ma waxee yow ni jamono ji fi ma waxee yow nii xam naa loolu nag waaye nag wax dëgg yàlla maanaam jamono ji moom Ousmane Sonko moom chaque jour dama ko ñaanal wax dëgg yàlla chaque jour dama ko ñaanal waaye nag bal bam yoroon di ko bërëng ci la bërëng Macky Sall ak waa France Macky Sall ak waa France Ousmane Sonko da leen bërëng bu yàgg maanaam ñoom ci boobu incha allah ndam duñ ko am waaw loolu moom maa ko wax maanaam te Ousmane Sonko fi may wax yow nii avant may toog ci émission maanaam émission bi avant ma ci toog bërki démb dama koo xool mu toog fu leer fi may wax yow tabarke Cheikh na Ahmadal Khadim rafet naa njott ne suñu borom dana ko jox réew mi te it incha allah dama leen wax ne bi ñëwaatee incha allah rek boo wax leen kii toog ci réew mi barke Cheikh na Ahmadal Khadim boo leen ñëwaatee incha allah danaa leen wax kii toog ci réew mi ki nga xam ne moom la yàlla jox réew mi fii may wax yéen danaa leen ko wax te naa ko lisxaar gu leer wax leen ko comme mën a doon danaa ko wax waaye Ousmane Sonko fi ma ko gisee nii moom lenn daal moo ko mën a gàllankoor ñu tëj ko wala ñu faagal ko ñaar yeeg rek moo koy gàllankoor ñaar yooyu rek à part loolu moom dara mun ko gàllankoor waaw bu fanaanee kaso benn fan wala ñu force ko yóbbu ko benn fan rafetuma njort ci moom de waaw Ousmane Sonko moom bu xasee ba dem rafetuma njort ci moom li ma bëgg daal moom buñ ko mënoon nañ fexe moom bala ma wuyuwaat xuma la kañ lay wuyuwaat le 23 xuma le 23 la yaakaar naa de moom bu fekkee dafa war a dem Sénégal yi ñëpp nañ saraxe galaas nañ ko saraxe ku ne na ci génne maanaam fukk ak ñaar nañ ko génne ku ne sa waaw loolu dama koy joxe muy secret boo xam ne bu doy waar boo xam ne dama ko gis maanaam gisantuma ko dama ko gis gu leer goo xam ne maanaam bu ñu ko defoon man jiituma ci kenn moom man maa ci jiitu ñëpp balaa loolu man fii may wax yow nii su ma chaque jour ma xëyee naa ko saraxel glace saraxel ko mburu ak soow ngi ñaan suñu borom defal ko tawféex loolu nag sarax bu am doole la nag sarax bii may wax ne sarax bu am doole la glace bu am doole la ci fay coow waaw ngir sénégalais yi mën koo def maa ngi koy digal ñëpp rek nañ jàll ci leneen bi waaw alxuraan moom suñu borom daf cee def mboolem luy saafara jàngoro doomu aadama yi gis nga moom alxuraanul karim mii lii tax nit ki falu moom ci alxuraanul karim lii tax nit ki am nguur moom ci alxuraanul karim lii tax nit ki kawe lool moom ci alxuraanul karim lii tax nit ki tamit ñëpp sopp ko mi ngi ci alxuraanul karim kon alxuraan bayu dara waaye lii tax nit ki torox mi ngi ci alxuraanul karim de waaw lépp a ci lii tax maanaam say noon yi la bëgg a faagal ñoom suñu borom faagal leen mi ngi ci alxuraan karim te wallaahi lazim maanaam Sonko maa ngi ñaan ci barke alxuraan karim mii yàlla na ko suñu borom jox réew mi te it ku leen kooku nar a faagal barke Cheikh na Ahmadal Karim yàlla na la yàlla faagal waaw maa ngi koy ñaan ci barke alxuraan karim waaw. gis nga maanaam loolu wax ju yàqu la moom li tax ma ne wax ju yàqu la mooy Ousmane Sonko fi may waxee yoon nii moo gën a yor sëriñ Macky Sall amutu sëriñ fi may waxee yoon nii Ousmane Sonko moo yor ay sëriñ ndax li tax Ousmane Sonko yor ay sëriñ fi may waxee yow nii mooy Ousmane Sonko maanaam xoolal saa su ne bu ñu xëyee ni ñu koy def ak fi ñu koy jaarale waaye saa su ne nit ñi ñu ngi koy gën a bëgg saa su ne nit ñi ñu ngi koy gën a ñaanal saa su ne nit ñi ñu ngi koy gën a fonk li ko waral nag mooy ñaan la goo xam ne nit ñi ñoo ko ñaanal moo koy wallu nag faw Ousmane Sonko ay sëriñ dëgg la yor yurul sax ay sëriñantu yi Ousmane Sonko ay xaafisul Qur'an la yor ay jàngalekatu alquran la yor Ousmane Sonko maanaam ay dongadaar la yor Ousmane Sonko ay dongadaar xam naa ñoo xam ne fi mu toll nii fi may wax yow di sax su dañu wàccal kaamil Ousmane Sonko waaw di ñaan mu mucc waaw loolu moom xam naa ko bu baax waaw Ousmane Sonko fii ma toll nii bu ma woowoon ma ñëw man xooluma ci Ousmane Sonko dara Ousmane Sonko lenn laa bëgg ci moom suñu borom jox ko réew mi wallahi asim bu ma woon ne ma kaay tëjul ma xalwatu fii ma wax yooyu ma tëjul ko xalwatu ñeent fukki fan te lajuma ko dara laax danaa ko tëjul xalwatu danaa ko ñaan suñu borom fal ko ngir xam ne man Ousmane Sonko dama ko bëgg maanaam bëggantu ma dama ko bëgg waaw Ousmane Sonko dama ko bëgg ñun sëriñ si nag ñoo bëgg Ousmane Sonko moom sëriñ si ñaan yàlla yi ñaan ko te yàlla yi xàqan ñoo bëgg Ousmane Sonko waaw Ousmane Sonko koo gis mu bañ ko fii may wax yow nii koo gis mu bañ ko fi may waxee yoon nii koo gis mu bañ ko wala mu koy faagal wala maanaam na la wóor ne tappale yi suñu borom la bëgg maanaam ay tappale seytaan la topp waaw tappale yi seytaan ci la topp waaye ñi nga xam ne yàlla suñu borom dafa def maanaam ñu bëgg Ousmane Sonko ñu bëgg ko ci ndigalu suñu borom lañ nekk
te nag loolu bu ñu ma laajee danaa wax lan moo tax ma wax ko waaw loolu danaa wax lan moo tax ma wax ko waaw beneen yoon danaa wax lan moo tax ma wax lii gis nga pod yu doy waar la pod yi nag ni nga ko gisee nii ak ni mu tuutee nii nga gis nii maanaam gis pod bi ni mu tuutee nii daa seer moom waaye maanaam waxuma la loolu waaye maanaam bis boo ci tibbee kudd gu ndaw def ko ci café gu tàng jëri naan ko yaay raw weñ ak weñ yaa ko yoro maanaam kii maanaam boo ko xasee ba naan moom ala kulli xaalin sa lal moom dañ ci mën loo xam ne maanaam ku la ko waxoon doo ko gëm ku la waxoon ne la lii mën nga ko doo ko gëm ndax sa soxna mooy mujj sax ne la yow te daa am loo naan la roi la tudd lii la roi la tudd le roi maanaam le roi moom bu ñu ko waxee jeex na le roi moom mooy le lion rek mooy gaynde maanaam le roi moom daa doon lu doy waar nag maanaam fii may waxee yow nii barke Seexna Ahmad al Xadim ay ponkal laa koy jox barke Sëñ Tuubaa lii ay ponkal laa koy jox waaw joxuma ko ay boy yi de ay ponkal laa koy jox ndax boy yi maanaam boo leen waxee muy jar dañu daw waaye ponkal yi moom ñi ko xam dëgg yaakaar naa duñ ko xaar sax ñoo ko jël seen bopp waaw fi may waxee nii yor naa ci pot yu bari yu ma war a liggéey fi may waxee yow nii te fi ne liggéey bi damaa jatt ba nga xam ne mënuma sax yu baree bari ma man ko moo tax fi mu toll nii yaa ngi gis ba nga fi tooy ba léegi téléphone baa ngi sonné te noppaluwuma waaw waaye daal insha allah rabbi lii ku ko képp koo xam ne maanaam ba nga ci am résultat bu leer bu la neexee boo ñëw ànd ak sa soxna ànd la sa soxna bu la neexee ma jox la nga naan isin dama lay may rek nga isin nag dama lay may ak tuut ak askud laa lay may nga isin waaw loolu moom wax naa ko ñëpp nag waaw wax naa ko ñëpp tey maanaam sëriñ si wax naan dañu am na bari na sëriñ si wax naan dañu faj ay kàttan ak yooyu nañ na faji seen kàttan yooyu booy bari na ci boo yoo xam ne maa ngi leen dégg ñu wax naan dañu faj ay kàttan barke Seexul Xadim dañoo tële am na ci ñoo xam ne sax xam naa seen information ak ñi nga xam ne ak maanaam am na ñoo xam ne dañ naan dañuy noobal doomu aadama yi maanaam noob yu gaaw ak yooyu di wax gis naa ci ñoo xam ne fi may waxee ne gis naa ci ñoo xam ne maanaam fi may waxee yow nii seeni soxna dañoo dellu dañoo ñibbi seeni soxna dañoo ñibbi maanaam noob moom boo ko mënee dëgg da nga ko jaar ci yoon gis nga noob barke Seexul Xadim noob moom maanaam kin tug ma fi tànk maanaam noob bu bëggee digg noob gu wér bu fekkee fas mën naa ko mooy salali Muhammad googu waxala ali Muhammad ak joxin jox googu ak yeneen yoo xam ne maanaam bëgguma di ko wax bismillahi talal rahmaani talal rahimi talal googu nga xam ne maanaam ñi ko xam dëgg xam nañ ne koo ca fas moom ala kulli halin tànkam yi di ko yëkkati kooku dootu tal adduna maanaam loolu dama cee xam lu doy waar na maanaam affaire yi yàqeeg affaire yi def loo xam ne maanaam def ko ci maa tey dama cee xam lu doy waar waaye dama ko bàyyi noonu teg na le maanaam ñëw féet ak alxuraan la lépp mooy saafara lépp waaye nag maanaam woote Ousmane Sonko bii di ñëw nag dana tàng nag moom waaw loolu moom xam naa ko fi ma toog nii lañ ma ko xamal barke Seexul Xadim woote Ousmane Sonko bii di ñëw dana tàng jër waaye nag nañ saraxe grâce yi ma leen wax dana tàng jër te it am na ci ñoo xam ne dana raaxaloo ca biir mbir man ne ay patriote lañ ñooñu noonu dana ci am ñoo xam ne danañ yàqal waa Ousmane Sonko yi ngeen bàyyi ci xel bu baax ñi rax ci seen biir bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na ñoo xam ne dana leen ger fi may waxe yow nii am na ci ñoo xam ne dana leen ger fi may waxe yow nii ngir faagal Ousmane Sonko barke alxuraanu karim li may wax nii alxuraan laa tiim amu ci sikk sàkk loolu moom amu ci sikk sàkk boo leen ñëwaatee insha allah danañ wax kenn ma toj ci réew mi loolu ragaluma ci keneen ku ñëwaat sax keneen ku fi jiitu te ñëwaat fi te ñëw fi insha allah naa ko wax ña na toj ci réew mi ndax ñi ma bëgg a interview bari na lool waaye nag xëy na ñun moom Ngabou Média lañ àndal ndax dañoo gis ne seen site tamit ci dëgg rek lay dox te ki dox ci dëgg ñu am ci tapp la yooyu moo waral nag maanaam ñun ñu daal di xar suñu tànk tubéy ngir lépp loo xam ne dañ ko war a leeral ñu leeral ko li ñu def nii yaakaar naa ne bii mooy sama 3e fois ma ko war a def émission ndax li tax ma koy def nag mooy xamal sëriñ si nga xam ne dañu tappale ne leen am na ñoo xam ne maanaam tëppaliwun te ñoo ngi ci réew mi te ñoo toog ne dégg di xaar bis jot ñu wax sama galaas gi da ci lañ bokk am na ci ñoo xam ne nag génnagun man na dama lay xamal ne maanaam fii ma toll nii damay jàngale asrar waaw nga ma nga xam ne fii ma toll nii damay jàngale asrar sunguf damay jàngale sunguf am na ñoo xam ne maanaam dañuy ñëw fii ma jàngal leen sunguf am na ñoo xam ne xaatim sax maa leen jàngal duggin bi waaw am na ñoo xam ne maa leen jàngal xaatim duggin bi garab yi may def ne nii barke Seexul Xaadim bari ñu ko joxee Ndakaaru fii lañ koy wut see ci man secret bi ci fii lañ koy wut see ci man ba ma koy def du tay ba ma ko ànd def daan ko joxe man dama def foo risuma ko woon sax
dafa daan ko jox sëriñ si ñu ci def seen i dóor léegi nag bu ko defee nag xam naa ma xam ne man yii may def nii amul benn njëriñ ma defal ko sama bopp nag téyel ko sama bopp waaw waaw kay Ngabou Média waaw Laruwa daal mi ngi nii li may tàggatoo nag mooy ñu di ziare ñëpp ñi nga xam ne ñoo may seetaan di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ñaanal réew mi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk suñu borom def fi jàmm te saxal fi jàmm te jàmm wéy di fi nekk ci darajee rasulillahi di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér di wax sëriñ si nga xam ne dañoo nekk ci njub ñëpp nañ dem jàngiwaat dafa si yéene xam ne maanaam sëñ Cheikh mi ngi ñëw borom xalima gi mi ngi ñëw dal seen kaw incha allah